Salam alaikum. Madou Fatou rek. Malikum salam. Kokalla. Papa man la max. Max sama bosh. Waaw mom la kay. Axel fils. Salam alaikum. Axel. Axel. Togal. Fils namo na la de. Waaw papa mala raw. Nan ci jam. Waaw mang ci jam kay. Naka ligey bi? Alhamdulillah. Ah man de kontan na. Ba nga demé ba lig. Yangi wote. Yangi yonne fils kontan na ci yow. Ah yow la am papa fils ta yang ci fam de man xana da ngay entraîner mang ci secret bu ma waxon rek yow fils ban ngay yu sax double 7 wakay yamako tamal kon fils sa ba yang ngay yengal de papa yow xam nga kan mun la tey fofu xam na de d'ailleurs inale na ci sax sama xarit bi mu ngi inni double 7 wolou nako eh Serigne Modou Kenkayi. Eh, je me fi def. Acha. Papa ki sama xarit la? Eh. Ki sama xarit la papa? Fess dama la xam ki. Saway dugal. Ça m'a fait marrer. Bilay, ne me voyez pas. Ne regarde pas mon téléphone. Et ma vie est gênée. Oui, elle est gênée. Papa Joy. Il faut me dire. Il faut me dire.